bi sallallahu alayhi wa sallam muniko bokku na ci limalay garantie moy sikhatu ismullahi al-azam dañ koy dexeñ ci biir wirdu salatul fatiha motax buñ la joxe salatul fatiha ngay sakku jëlaneen sax yow xamoo li ñu dox motax yow tijaat bi sa bu xeye di wirdu suba ba ngon jappal ni sikkar nga ismullahi al-azam di gëna mag bi nga xamantene yunus bi sallallahu alayhi wa sallam neena ma baynal basmalati wasmillahi al-azam kama bayna bayad al-ayn wa sawadha neena ismullahi al-azam bi nit ñi di wër neena digënté mak fatiha nit ñi soray mi ngi melni lu ñuul li ci bëtt ak lu wéx li seen différence ñun la ñëkkel neel a'uzu billahi minash shaitani rajim nga ni a'uzu billahi minash shaitani rajim yalla ni shaitané demal li ngay def shaitané amatu ci benn wal nga ni alhamdulillahi rabbil alamin mu junjju ñenti ñent hadara yoy mala doon djunjul leen arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu ngani iqrarun lis-shari'ah wa iyyaka nasta'in ngani iqrarun lil-haqiqah ihdinas siratal mustaqim ngani yow yalla yalla nang ma gindi ndax yoon mom ñaar al-mustaqim wal-mu'awwid yoon wujub bi ak yoon wu deung bi ngani ko dedet siratal mustaqim la wax yoon wujub bi غير المغضوب عليهم ولا الضالين وهم يونو نك نيغا ريرال ولا nga merelen te moy yahudi ak nasaran nga ñew ci allahumma salli ala sayidina yow yalla yalla nga julli ci suñu sang bi ala sayidina muhammadin mu melni dañ ñela kokkal nga ni al fatih lima ughla ki nga xamanteni mom mo ubbi lañu tejoon ndax buntu nubuwat bi yent yalla isa deme tok ni juroomi teemeri ak yo xamanteni ken ubbi ñu xey rek ni dareet ni yent yalla muhammad sallallahu alaihi wasallam wo ay mbokam ni law ukhbirtukum bi anna fi hadha alwadi khaylun yuridukum hal tusaddiquni suma len waxon ni len kur wi de amna ko fi nek ñu fi nek bëgg dal ci seen kaw ndax di ngeen mu gam ñu ni ko ma jarabna alayka kaziban musuñu xam ci ay fet ñu len inni rasulullah man ab yonent yalla la alfatih lima ukhliq wal khatim lima sabakh waye yonentou bi sallallahu alayhi wasallam mom motali li jitu won ndax yonentou yi jitu won dafa am luñ dan wax ta lolé ñu dan wax motali gi moy yonentou yalla muhammad ndax neena dama melni ci yonentou yi ñu tabax ak tabax ba mu dess place ben birik neena man yonentou bi ma ñew motali tabax bobu dugg ci bir birik bobu motax daana wax ni innama bu'istu li utammima makarim al akhlaq man dañ ma yoni ngir ma motali makarim al akhlaq waye mu tek ci lan nasir al haqq bil haqq yonent bobu de mo dimbali deug ci deug al haqq moy yalla te gis nga buñ ne al haqq nga xamanteni day am alif ak lam ma'rifa al haqq gi ñeek gi ma'rifa al haqq ñaaral gi ma'rifa nuñ koy firé ñu ne yonent bi mana yalla yonent bi mo dimbali yalla ci bopam mo dimbali yalla ci yalla ndax nasir al haqq mo dimbali deug deug mo yalla ci lan la ko dimbali bil haqq ci deug ci waye wal hadi modi aji gindi ci nga xamantene yonent bi yalla ko waxal lo xamantene waxuluko kenn wa in tuti'u tahtadu yalla wax ko ci yenn jëm yonent bi rek la joxoj ni buñ ko topé rek kenen ku ngeen mëna top ku jëlul topam gogu rof ko ci bi top ko yonent bi da len di sag ndax njub mom genn la moy yent yalla muhammad ku jël nak sa mbir nak branche la ko ci mom da nga am njub waye ku tok sa digënté ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam mo do dem fenn motax limam junaydi daf doon wax ni anta babul ilahi wa ayyu mri'in wafahu min qaylihi la yaqul buntu bi jëm ci yalla ben la moy yow yonent bi fu way mané wira ji fenêtre amul ben buntu rek am moy yow su jaaré wul ci yow rek du mëna dugg kon nak li ñu nek fofu lañ ko gek muy dox di dox di dox di dox ba ak ci suñu kilifa yu bax yu tedd yi nga xamanteni ñom yalla daf leen boole ca al jismaniyatu nuraniya bu seen jëm de jëm seen haqiqa yépp leer la kon ku ñu ñew ci sa kanam tok besalat sa pass pass besalat sa ngëm ngëm te dembu ba legi ngeen di degg kaddu yo xamanteni dafa melni xol yépp wu ñeeku ni kenn ku ci nek lu nekkon ci sa xol ci walu ñugu ñugu da as nañ la bam sa day kay di dess moy anna sirati mustaqiman fattabi'uhu wa la tattabi'u subula
yoon waangi ni ni ciow ku bëgg dem daal jaaral ci yoon wi demb ba léegi wane nañu yoon wi mu leer nañ amul xaaxaam amul dëkk amul ëkk amul dara nañ ci góorgóorlu bu baax te it maam sëñ Tanawa daf daan wax ni waaraate kenn du ko diwoo daf daan wax ni waaraate dañ koy dégg mu tàbbi ci xool commandé jëf yi nga jëf yàlla mën laa nangu waaye diw la mu doon wax nam neexe taxut kenn di wax li ñuy wax mooy nga jël ko mu dig leer nga taataan ko ci sa xol bi su fekkente ne yaa ngi woon ci yoon woo xamante ni naka sa dul noonu boo duggee bruq ba ci man mii kat ndax lii may wax nii ni mu leen engagé man mii la njëkk a engagé bala ma ko wax nga góorgóorlu man kat meluma woon nii meluma woon nii meluma woon nii kii kat li mu doon wax jikko yu baax la nangam ak nangam naa góorgóorlu amal juróomi fan rek nga fexe rek jël jikko yi ñu doon wax juróomi fan yoo xamante ni boo doon jëw nga bàyyi jëw boo doon yàq der nga bàyyi yàq der boo doon jaxase ay nit nga ba ko te fexes li ëpp ci sa yitte foo toog rek di tudd yàlla laa ilaha illa allah xoolal subhanallah walhamdulilah wa laa ilaha illa allah wallahu akbar nga xamante ne yonent bi nee na tam law ma bayna samaai wal ard nee na kalimataani xafifataani waaye taqilataani ala lmisan nee na dafa woyof ci làmmeñ de waaye bis boo ko tegoon ci balance jël addaan li ci biir teg ci balance nee na baat yooyu dana wat nga mën a xëy toog nit ñëw naan la ah yow day diw nangam diw nangam nga naan ko subhanallah walhamdulilah subhanallah walhamdulilah day mujj gi sax ndax dañoo wax ni kii jëw ki ko jëwloo mooy ki ko déglu ndax bu ñëwee wax nga ne ko ah man de maa ngi ci kuris gi may ba ma pare nga ñëw dana xam ne freiné nga ko dutul ñëw su ko defee yooyu nag mooy jikko yi nga xamante ni dafay nekk ci biir doomu aadama ndox mënu koo laabal ndax dañ laa wax ni bala ngaa julli jëlal ndox nga jàpp waxa say tànk waxa say loxo sëlmu la nga waxoon la nga xooloon la nga jëloon ca loxo ba la nga defoon la nga déggoon te neexul yàlla lépp mu di bàkkaar ndox ma wàcc waaye am na loo xamante ni nag ndox du ko wàcc tatahar bi ma il ghaybi in kunta saasiri wa illa tayammam bi saida ay saxri loolu la waaja wax na nga laab bi ma il ghaybi lan mooy ma ul ghaybu ma ul ghaybu du ndox nii parce que dafa am nit dafa am lu feeñ ci moom ak lu nëbb dafa am li ñuy wax al axlaqu zamima maanaam jikko juñu ŋaañ ñi kooku ci biir lay nekk kibro bokk na ci xasad mooy rëy ujbu naw jëf ru'yatul fadli ala al xayri koo gis foog ni yaa ko gën lii ay jikko la yoo xamante ni loolu moo tere kat ñu xam suñ borom ayib jooju fii yoo si yaa ngi ci rek doo dem mukk mag ñi nag yooyu lañ la daan waxa sala dañ lay gis ngay nit ku rëy ñu woole di la buubloo ëtt bi wala ñu yenn loola mbalit mi di la ko yóbbu wala ñu yenn taxani ji loola nga taxan say rëy jaay ci digg penc bi ngir lan dina bëgg rek rëy gi wàcc ndax li fi yéeg rëy gi mi ngi ci sa xol bi rek yow doo yegg fenn yonent bi sax wax na ko nee na képp koo xamante ni sa xol lu toll ni misqaala zarra mi ngi ci rëy laaye du ko lu jannat yonent bi lan la bëgg nga nekk xaadima nit naas na nga nekk serviteeru nit ñi koo nuyu rek jàppal ni kii de jëfal na yàlla jëf joo xamante ni wër na yàlla man defagu ma ko amaana day mi ngi jaamu yàlla xeeti jaamu yàlla boo xamante ni man defagu ma ko yàlla nee na soo xoolee nit ñi bëj yooyu de dana mujj da nga bokk ci ñëggal naka noonu itam bul naw sa jëf jëf lu mu baax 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 boo ko dalaw woon ndax yàlla nangu na ko te yàlla moom li mu soxla rek mooy jëf ju baax lu mu nangu lu jëf ji rëy-rëy yàlla gisu ko yéen a ji rek la yàlla xool inna allaha la yanzuru ila qulubikum wala inna allaha la yanzuru ila ajsamikum wala ila suwarikum walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum loolu la yonent bi wax yàlla xol rek lay xool ak jëf bu xol bi tabarakallahu sellee jëf mooy dëggal moo tax dañ ñi nit suy wax su bu nee la jàmm laa la yéene nee na loolu yàlla daf ko suturaal ndax ci xolam la ko wax waaye kañ ngay xam ba xam li mu wax dëgg la wala du dëgg mooy dee ko xool rek mu jëf su fekkente ni jëf na muy jëf ju baax gëmal ni lam la waxoon loola dëgg la su boobaa nag communication am na diggante wax ak jëf kooku mooy al mu'minuuna xaqan su fekkente ne daf laa wax ni la nangam ak nangam laa la yéene nga xool jëf ju mu juunoo ak la mu wax kooka mooy munafiq te innal munafiqina fi daraki al asfali min annar ko defee kon loolu yàlla ci yàlla gën a dimbali yoon wi mag ñi sampal ñu yàlla buñ ci dar réglé yàlla nañ ci yàlla dundal yàlla nañ ci yàlla rey yàlla nañ ci yàlla dégg ndax ñun de gëm nañ ni
haqiqa bi ñu mag ñi dundal keneen mënu ñu jox benen haqiqa bu ko gëf xalaatuñ ko sax café wuñ ko réewuñ ci ci lañu nekk ci lañuy wo ñepp nañ ci nekk tek suñu tang ci siratal mustaqima diine ji suñu maam indi ko fi té ñu doon ci ay sam kenn ku ci nekk xaral sa tang tuubey fo nekk défaral fo nek defaral waxal lo xamanteni moy defal yeneel sa morom jam joxante len loxo beugante bir yalla yalla meuna ñew dal nañ ko yalla defal ma ngi len di jéggulu serigne dam tabarakallah dañu bëgg rek dañu xamni li ngay yene ci jotaay bi moy ñepp jëriñu ñu ni lool rek lañ ci ba motax kon ñi ngi sant yalla di gërem di jéggulu kilifa jotaay bi yagna assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.